Ah non, ça va bien. Ça va, alhamdoulilah, Sall. Ça va bien. di nuyu ku nekk ci turam ak santam di jot mottali suñu présentation rek ak mbokk ku male Abouka toog di mbokk mu jógee Jolof waaye nekk Touba aussi dafa yëngu di ku am solo ci ñun ñu àndoon ak moom tey pour mu gën a xamanteeg mbokk Thiès di nuyu mboolem ñu fi fekk di jéggalu tamit ci waxtu buñ ñëw ndax ñun kenn waruñu fi woon njëkk waaye wax naa Yankhoba léegi dama ko xaw a yéexe yéeg ndax boobu ñu ngi ci ay fitna après je me dis que tey ëllëg ba yàlla lu muy dogal ma ñu tey bëgguma woon aussi yëgle maa ngi yoon ci yoon bi parce que dama bëggoon rek ñu waxtaan ak suma frère dem waaye def naa nii moo gën lu yàlla def rek noonu la balal may sori il faut ma sant yàlla ñaanal ki fi jóge yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na sara xam yàgg suñuy loxo ñun ñëpp ndax ñun ñëpp ci njabootam la ñu bokk ci niñ ko tegtalee vraiment am na dafa am benn xalaatkat def naan Mao Tse-tung def la woon ne woon na dund dee dina gën a diis montagne am na ñoo xam ne tamit seen dee dina oyof comme wéttéem ki fi jógee xam naa ni génnam àddina Sénégal yëpp yëg nañ ko te yàlla moo ko fay jaarale ko ci doomam liggéeyam parce que moo ko yar ba mu mel ni mu mel mais mu bàyyi ñu loo xam ne li ngeen ko seedeel dafa di loo xam ne yow Yankhoba man mi kii Samba ñun ñi ñëpp toog dañu war a fexe ba ëllëg buñ fi jógee suñu njaboot war mu mën a seedee li ni mel ci ñun te muy dëkk c'est-à-dire que pas ni gars yi defee léegi rek kii moom xam nañu parce que ku jógee 87 da nga ko waxee rek maa ngi calculer muy 32 ans def naa nga nekk ci tool bàyyi Thiès di liggéey di dundee kooku dafa fas yéene lu des ci dundam dundee ñaqam dundee coono sori lépp lu koy déddaleek borom bi lépp lu koy booleek ay wax yu amul solo dex yu am dox yu amul solo di dundal gàncax yi di ci dundalaale ba dundalaale sax picc yeeg yooyu parce que kuy béy moom lu ne fu yàlla bu ne xaj na ci xanaa ku yor compte en banque nag moom kooku yow ak ñu ngi ci mën a viréel wala wareel rek mais kuy béy moom lu ne fu yàlla bu ne xaj na ci li ngay yëngu donc kooku daf ñu jox exemple ci bu ñuy wax dund gu rafet mais mujj gu rafet aussi ba tax na niñ ko waxee yàlla jële na fi ci demin bu oyof te muy ñaan yu nangu donc kooku dañuy bëgg ci dundam bëgg ci nu mu fi jógee waruñu ko naqarlu waruñu naqari trop naam ñàkk ku la jege dafa metti ak te dara mënu ko wuutu saa yu ne yaa ngi koy xalaat comme man sama waajur ji dem bis bu neem mu dafa mel ni day teew donc dara mënu ko ak bu amoon 100 ans tamit day métti rek waaye dina am noo ci kontaanee sant ci yàlla ci dund gi ak ci demin gi waaw parce que koo xam ne tëddul sondalul kenn tem te dundam du nekk dund gu rafet kooku sant yàlla mënul weesu loolu ñun ñëpp loolu rek la ñuy ñaan man bu ñu ma waxoon ma signé loolu ma fi signé dem bi day ñëw am mënul ñàkk waaye dem ci am ci yenn façon yi loolu ku nekk ci ñun moom lay ñaan donc mu fekk la ci jaamu yàlla nga feebar bu gàtt ñu yóbbu la ci bés bu baax bu ñu am yaakaar fekk vraiment du ci oto du ci mbedd du ci sutura loolu sant yàlla la ci âge donc ñu ngi lay bokk di ci sant yàlla ñun ñëpp di ñaan aussi yàlla may ñu ñun ñëpp mujj gu rafetee noonu ak gudd fan ak wér la di ko jaale donc
soxna Musukoro mi nga xam ne moom mooy mag suñu dëkk nag mës nañ toog ñaari at yoo xam ne jigéen moo ko jiite suñu dëkk loolu tax ñun dañuy topp trop naar yi parce que ñoom ñoo ko islam moo changé tuuti suñu kii ci côté boobu ak tubaab yi waaye ñun jigéen dafa am solo ci suñu culture en tout cas ñun ba Cheikh Omar ñëwee dëkk ba yëpp màbb ba suñu waa kër ñu bëri màbb dem mu des ay gune presque suñu benn maam bu du doon Marème moom moo jiite dëkk bi ñaari at ba ñu war a wuutu mag war a mën a ñëw jël kii te bëri na tamit ci wàllo bi nga tudd ñoom jëmbat mbóot seen taxawaay def naa ni ñëpp xam nañ ko nekk nañ fa ay ren def lu ne donc jigéen lu donc soxna Moussa ñu lay nuyu di te wóor nañu tamit ni bokk nañ ci ñu leen yar jàppale leen nekk ci ginnaaw bu loolu weesoo di gërëm bu baax Yankhoba bi bëggoon naa ñëw ci beneen façon waaye ba may ñëw tamit bëggoon naa Amélie ma la fekk ko parce que ba ñu njëkk a toog di waxtaan ci li nga fàttali fii moom moo ma wonoon sa kër ñu toog donc jaadu na tey ñu ànd nii parce que li may wax dama bëgg indépendamment ak moom mu fekk ni am na beneen seede bu ko fekkee woon ndax diggante ñaari tour yi lu ne 2012 lu ne dégg nañ ko fi ma ne bon naa dem waxtaan ak Yankhoba ba xam boobu laa ko njëkk a gis waaye bu mu waxee rek xam naa ni kii li muy wax gëm na ko te dina ko jëfe boobu sax maa ngi koy tooñ mu ne ma nañu ànd dinaa la jox contactu gars yi ku ci nekk nga dem gis ko wax ak moom lu ngeen di ngeen organiser ensemble ci laa xamee ñoom gën a xam ci wàllum politique ñoom bokku mi Ibrahima ak ñeneen ñoom Ibrahima Baye ñoo dëkkoon naam mais ma ne ko Yankhoba maa ngi fàttali ko ma ne ko nool bul def loolu yow waxal ak sa gars yi parce que bu fekkee ni Macky jël na pouvoir te nguur dafa compliqué bu ñu jaxasoo gars yi mun nañ leen jéem a récupérer ci suuf mu ne ma non man je préfère ngeen dem wax pour que ku nekk ci ñoom jël engagement mais li ci des politique la bu fekkente ni loolu nar na am ñu na am mais ñun amuñu ci tiitaange muy confiance parce que ku la ubbil géttam ne la tànnal wala demal dugg ci xool nu mu la neexee kooku wane na confiance non seulement ci yow mais aussi ci ay nitam et moo tax ku ma estimé la ndax rappel m'a dit exactement ñun jox nañu ay instruction amul duñ xalaatuñu li gars yi di wax ci mbedd yeeg Idrissa dafa joxe 2 langages nañu woote mais si suuf mu ngi kii parce que mu ngi calculer 2019 war na mën a daje wala 2017 war na mën a dajeel ak Macky Sall et cetera bëggul daaneel Ablaye Wade mooy gën a yomb mais Macky Sall ak gune loolu amut ñun calcul ñu parce que c'est Sénégal moo ñor te gëm nañu ni que ki fi ne il faut mu jóge fi donc instruction yooyu lañ jot te daañ ko jëfe te ñu ngi ci te yow it contact gaa yaa ngi nii demal nga xool leen nga seeti leen et effectivement ba résultat yi ñëwee Thiès on a eu plus que la moyenne nationale moo ne ni que li mu waxoon li ngeen waxoon jëfe ngeen ko foofu laa njëkk estimé waa réew mi ci ñaari fànn yooyu ci benn confiance bu mu am boole mag gars yi bu doon man de peut-être instant yooyu ak ni ma xamee politique no ñàkk xam politique ci jamono yooyu damay ne naa wax ak Abouba naa wax ak Kassé mais man maay jàllale consigne bi mais comme wax naa ak moom fa laa yem mais du ma ko booleeg Abou parce que nguur bu dee gars yi jël nañ pouvoir demee c'est compliqué mun nañ dem gis Abou ne ko bon yow ci gars yi jàppoon yi ci affaire yi nga bokk kaay am nga ci cër ak yooyu am nga ci droit am nga ci extra mais moom defewul noonu mu bokk ci li tax ma amoon confiance am confiance ak sincérité bu may wax ak moom li mu xalaat laay wax ndax boobu won na ma li et ni mu ko jëfee aussi depuis lors ni Idrissa témoigné ñëpp mun ko témoigner parce que bu jant gi ne fang comme mbir mi xew temps yi nga bëgg nier da lay indi ci rek ci
jàpp ni ñëpp dof lañu. bu boobaa yow ndof gi ci yow lay nekk. kii kenn mënul wax ne du exemple fidélité. loolu jant bu ne fàng la. parce que 2004. ba 2019. nga nekk ku ne gu tuuti nekk un des piliers du réew mi à Thiès gaa yëpp mun la ñëw. bëgg la liquider pour nga bàyyi. dem feneen. nekk un des piliers nekk jeune sa digg doole. nga mën a dem fu ne. gaa yi wantit nag di def ay ku nekk prix. te ñoo dem ba nga xam ne waroon nañu rekk jaay wax fi lu ne Sénégal yëpp gis leen. ñu jaay seen ngor jaay seen bopp. yow nga toog loolu soxloolu Idrissa di ko wax. lu fës la. bu ko waxee nag def na wareefam comme ni ma koy defee nii. pour témoigner rek gën ko encourager. te xam ne loolu amul njëg. alal ji bu doon loolu la am na ñu am tey ay kër fu ne. nekkoon fi ex du ma wax premier ministre waaye nekkoon fi ex premier ministre nekkoon fi ex ministre ex lu ne toog Sénégal yëpp dégg li ñuy wax te ñu dem ba nga xam ne war nañu sax âge retraite nga xam ne góor gi amoon na ko dooma dem ci tool yi toog Sénégal yëpp dégg seen kàddu ñu war yow nga nekk sa diggu doole nekk xale bu tuuti war a mën a def lu la neex wala ne bon man dama ci politique laa nekk calculer naa dem naa ba fi nga xam ne war naa mën a yem fi ak waa ji dem wuti leneen nga continuer toog moo tax quel que soit alpha nit ñi il faut ñu respecter la respecter waale ci ñi la yar def ci yow parce que moom moo ñu fi indi yow defaroo sa bopp sant yàlla sant way jur yi am na nag loo xam ne yow yaa ko liggéeyal sa bopp waaye am na loo xam ne way jur yeeg yooyu la loolu tax tamit dañ ko ci santaale di ko ci gërëmaale loolu mais en même temps réew mi yéen ñi ñëpp vraiment damay wax souvent politique gars yi man leen bu ñu bëggee jël exemple yàgg naa ko wax nag du tey moom xam na ko boobu maa ngi ci pouvoir bi nekk ci opposition taxul vérité la rek doo moduler sa vérité en fonction des circonstances dama jàpp ni yàgg naa wax ne que waa réew mi bu ñu bëggee ay exemple de fidélité dañ leen xool waa réew mi Thiès ay nit ñu fidèle la loolu tax tamit kenn musu ci mun a toog ne Thierno Sall ba mu nekkee ci pouvoir bi jéem na ma proposer quoi que ce soit pour me rejoindre camp au pouvoir bi kenn mun naa leen xool yéen ñëpp et puis bu fi waa réewu Thiès yëpp ne woon parce que dama gëm aussi principe ak fidélité boo commencé ne da ngay jënd nit rek da nga jàpp ni nit kooku am na njëkk ça veut dire que yow am nga njëkk ça veut dire que lu la jaral lii ba nga bëgg a yàq nit ki buñ la joxee la ka jar ci yow rek yow it nga dem ndax bon foofu moom ñun ñoo fa bokk ay ngëm-ngëm loolu aussi yàgg naa ko wax li may wax fan yii yëpp di ko fàttali aussi même démb rek maa ngi koy wax benn exemple en passant à notre frère Idriss Seck ba ñu nekkee opposition mu metti loolu gars yi di attaqué Macky de tous côtés saa yu ne mu ne il faut répondre ma ne ko gis nga benn affaire nawee naa ko Idriss Seck mooy moom du tontu lu muy fu mu bëgg a tontoo bu fekkee ni lu ñu la wax rek nga teggi tuuma di nga am bés nga bëgg a teggi tuuma doo teggi tuuma benn ñaar am na ay wax yoo xam ne wax yu yàqu la bu fekkee ni da nga dem ba di jouer championnat du monde de boxe doo romb ay mbappatu koñ am ku la fa saaga nga naan da nga koy won fi nga toll boobu yow xamoo fi nga toll mooy lu ñu dab temps yi quoi loolu tax dañ ci gën a sant yàlla comme ni ma waxoon sànq ku ni lu ni fang jant bi mais soxlawul joxoñ sax pour ne bu ñu nee nañu séentu weer day fekk mu lëndëm mais bu weer wi amee fukki fan ak te tawul lépp soxlawul séentu weer waa ngi boo toogee sa néeg sax tëj rideau yi di nga xam ne lumière ba la weer wi moo tax du dëgg donc tey jii nii sant yàlla aussi ba yàlla may ñu am lu ñu gëm loo xam ne àdduna du ñu ree ëllëg parce que toog fi naan gisuma
politique ma nag mais ci jikko laay wax toog fi naan jotuma rapport gis naa rapport dañ ma signaloo ay faux yooyu yëpp ci jikko la parce que am na noo nu muy demee sax di nga ko rafetal parce que xam nga ni ñi lay déglu ak ñi lay dégg ay borom xel lañu donc ñu ngi xaw a guddal di tarxees tuuti mais li mu wax dafa am sàll avec xaw ma woon loolu peut-être nag séeréer yi ñoom mënul bind séeréer yi ñoom aayuñu ci français peut-être foofu état civil bi gars yi dañuy def erreur mais dinañ enquête ci loolu ba xam dañ confier boobu dig ba xam bon en tout cas vraiment bien xooba on est chez nous ici vraiment xaw moon gars yi dinañ fi ñëw sax loolu tax bon yàgg naa fi ñëw ci yeneen tànk yeneen anam donc bu ma fi ñëwee tey jii nii mais war naa fi ñëw xanaa rek xaw a yéex a ñëw mais comme ni nga ko waxee wóor na la yow fi ma nekk sama xel mu ngi fii ak li may fu may daanele rek di ko dénk ñun ñi ñëpp lii jàngat la bu ñu doon góorgóorlu pour sàmm suñu diggante pour ëllëg nañu war a gën a góorgóorlu maa ngi ci sant yàlla matimale buñ dajee même bu doon ay temps ba mu nekkee APR moom xam na dama koy tooñ mu tooñ ma waaye yow xam nga ni li may wax ni waxuma ni ñi fi ñëw waxuñu lu sincère de waaye yow li nga xam nga ni li may wax ni c'est sincère ci man et que donc nañu sàmm suñu diggante pour politique bi pour réew mi jëm kanam la rek bu ci réew mi gisul boppam man damay ñaan yàlla tout le temps lépp lu may def bu dee réew du njëriñu réew mi yàlla na ma yàlla dëddale ci politique jubal ma ci leneen du pour leneen mais war nañu sàmm ëllëg ñu nit bu ñu dajee amay 80 et quelque ans wala nekk ci tool yi ñu mën a wax ni suñu jamono jéem nañu taxawal suñu réew pour mu jëm ci kanam ba yegg ci yeneen réew yi fu mu yegg loolu bu ñu koy def nag def naa ne aussi jihaat la suñu waajur yi ak lu ñu doon dund ci seen jamono moo ko laajoon ñun suñu jamono ji dañu nekk di ñu tooñ suñuy réew jàpp ne duñu ay nit bu ñu amee junni gars yi bëgg jël juróom-ñeenti téeméer yeeg juróom-ñeent fukk ak juróom bàyyi ñu ak 15 wala ñaar dërëm lu ñu mën a dundee di continuer di amaat yeneen junni pour ñu ñëw ramasser waat ko mel ni ay nag yu ñuy jafanal rek pour ratt leen ëllëg yóbbu leen loolu la ñu jàppee loolu mooy réalité bi kenn mënul weddi nii loolu mooy réalité bi li fi xew nii tey ku mu nelawloo woon wala ku ko bëgguloon gis tamit gis nga ne réalité actuelle bi mooy mënuñu wax ne ñun jël nañu suñu ay milliers de milliards di dem ñun ñu toog fii deseeg ndóol donc loolu bokk na tey ci taxawaay yu ëpp solo la ñu war a am pour loolu changer te jàpp naa ni yéen a ngi ci ñoo ngi ci donc bu yi weesoo dinañ ci gën a waxtaan di dellu di ñaanal ki fi jóge yàlla na ko yàlla xare àjjana gannaaw bu mu ko mayee dund gu rafet gi ñuy rafet lu ñun ñëpp am yaakaar lool ci moom di ñaan yàlla taas ñu ci barkeem yàlla teg loxoom ci njaboot ji féete leen fi mu leen féete woon vraiment di gërëm tamit sa àndandoo yi ñoom Ibrahima ñoom Mahfou ñoom gaa yëpp vraiment c'est des exemples de fidélité ba ma leen fi gisee jaaxaluma bettuma kiwuma ndey maa ngi lay nuyu di la matt yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp vraiment di leen gërëm di leen sant xaw naa guddal nag gërëm di la dalal jàmm sa kër moom sa kër frère la sa kër wóllëre la yàlla moo dogal relation yi moom macha allah rafet na ndax ñoo bokk suñu Thiès également en tant qu'acteur politique yàlla suturaal nañ mu ànd bi rafet na waaw yàlla dogal également ñi ngay àndal ci bëri xam nañ leen wala ñëpp sax ñu bokk Thiès également yëngoondoo mais yàlla suturaal ni dara ñaaw la koy rassuré sa frère bi rek ñoo julleendoo juma moo koy wax li ma ko rappelé ma ne ko xam naa ci li mu nekk am na engagement yi mu nekk Dakar moo tax sans pression bu ko
bu féexee comme événement yi mel nii da nga ko yombalal nit ñi c'est-à-dire que ku ñëw rek mën na wuutu keneen bu bañ a nekk moo tax man j'ai hésité à envoyer des messages à informer les gens ndax koo ko wax day defee ni relation bi ngeen am day diis ci moom su ko ñëwul rek da nga yëgal na ma ko te teewuma day jàpp ni war na ñëw moo tax j'ai vraiment préféré bàyyi rek mu nekk de manière sobre d'autant plus que paa bi aussi moom lu sobre rek la bëggoon parce que il n'a jamais voulu être dans kay moom bañ na ko ba daa retraité rek dem ci toolam 87 la retraité 55 dem toolam yi puut ay nagam toolam vendredi lay ñëw ci julli juma dellu amul beneen programme xanaa Nimjaat si Nimjaat taxee daal mu buub famille bi yëpp jëm Nimjaat mais sinon tool yi nag su 5 heures jotee vendredi mu ni il faut ma dem balaa sama nag yi di ñëw ku leen di toppatoo pël bi su ñëwee moom mooy fanaan ay nagam topp su xëyee pël bi sàmmi mu toppatoo ay toolam arrosé ay mangoom fa lay dëkk tous les jours ñu yóbbul ko añam xanaa sax doom li ngeen di indi bëri na laa koy doy xanaa ma may ko pël yi wala moom daal loolu lay c'est ça sa vie da loo doon dundam ndax na kon donc discrétion boobu noonu la ko ci yàlla suturaale vendredi matin tôt lu am malaise ñu yóbbu ko hôpital vendredi bi ci topp 5 heures du matin mu nel ñu julli jumaa denc ko dire que vraiment sant yàlla de simple de calme de paisible macha allah kon su fekkente ni malgré ce agenda mu chargé jàpp nga ñëw joxe njaal dañ lay sant nga gërëm ci turu famille bi yëpp donc man nag du ma taaw du ma caat suñu mag ñaa ngi nii musu donc waaw yéen a ko Grand Thiès donc mooy suñ taaw mooy suñu mag ñun ñëpp musu kor waaw donc mu ngoog mooy suñ taaw mooy suñ mag donc Ndiaye moom mooy caat bu jigéen donc Cheikh mooy taaw bu góor mooy mag moom mu ngi à la maison familiale grand frère bi Cheikh Abdou Khadre waaw Cheikh Abdou Khadre donc comme ma di jaar na fi sànq dem na tool woon donc pour vous dire rek c'est ça moom nous sommes ay pël lañu ay kii lañu ay sàmm lañu ay baykat lañu waaw c'est ça maa ci sob rek di politique di politique bi comme ni ma wax hasard ma ci dugal waaw donc te ci kóllëre rek vraiment ak suñu frère président Idrissa Seck moom it ñëw na vraiment joxe njaalam taxawu bu baax a baax de même que sa frère yeeg ñoom Hadjibou Soumaré rek vraiment les membres du gouvernement tous les maires macha allah ku am jot daal ñëw nga mais muy loo xam ni comme ni ma ko waxee démb lebalu moo ko nit ñi ñoom ñoo baax ndax ñi fi ñëw lebalu ma leen joxe njaal wala lu ma koy fay ci seen générosité la mais du loo xam ni dama leen ko lebal mu ne obligation ci ñoom ndax am na ñoo xam ni comme par exemple Siré Dia démb laa ko mës a gis Siré Dia démb laa ko mës a nuyu ça fait 5 ans bi ma ko séenee mooy bi ñuy installé Pape Diop maire Thiès Est ci laa mës a dajee ak moom ci benn salle ak si xaw ma si loolu xaw ma kii bu weex ñu ni mooy Siré Dia ci laa ko mës a gis démb laa ko gisaat mu ñëw sama kër ci laa ko mës a nuyu ça fait 5 ans mosuma ko xam mosuma ko nuyu mosuñu seq dara bokk Thiès ku ne jóg mosuñu sax daje ci mbiru politique donc kon ñooñu vraiment suñu la ko defalee yow yàlla dogal na vraiment mën naa ne cofeel ak respect am suñu diggante yàlla dogal na avant alternance 2012 xamante nañ nii rek mais vraiment lu ci bëri it yaa ko dox ma la ciy sant ndax yàlla dogal na bi Idrissa waxee 2012 dañuy jàppale président Macky Sall dañ ci àndandoo ma def ko de manière sincère ak waa Thiès ba alternance am nga nekk directeur ARTP nekk ministre lépp relation yu rafet je me rappelle mas naa la woo nga nekk directeur ARTP nga jóge woon Saint-Louis université de Pénan jëm Dakar ma lay wax projet wu affaire descente internet yooyu pour Thiès promenade ba après yooyu man li naa di bind directeur Sonatel xel ma jaa ngi jóge Saint-Louis di dem Dakar donc pour dire donc relation boobu la ñu sax ñëw nga sama kër
vraiment remercier ma ci jàpp gi ñu leen doon jàppale ak xamante bi ndax am na ñoo xam ni peut-être comme ni nga wax de loin doo ko xam ci nit ki mais soo ko approché loolu lépp muy ay valeurs yoo xam c'est des valeurs partagées ñu leen ko am taxawaay ci Sénégal ak ci dëkk bi taxawaay boo xam ni ñëpp naw nañ la ci donc ci dëgg ci ay valeurs ci respect ci vraiment valeur républicaine waaw ñu la ci féliciter di la ci encourager di la ci ñaanal suñu borom aussi donc te mën naa ni c'est une fierté aussi de Thiès xam nga Thiès waaye ñun dañuy ciblé ci lu gaaw fekk ñun c'est des valeurs yoo xam ne loolu lañ suñu waajur yi nàmpatal waaw du question rébellion ay valeur la te ñun lépp lu ñu perte baax na suñuy valeur daal mu ñu am solo te valeurs yooyu nag je pense que suñ ci sukkandiku woon ci Sénégal ñun ñëpp ñu partagé ko peut-être dina nekk lu am solo pour le pays waaw te loolu yaa ngi koy incarné di ko doxal dañ la ci encouragé rek di ci félicité di la ci ñaanal suñu borom tànk yi daal yàlla na ko yàlla barkeel yàlla nekk tànk yiw yàlla fay la yiw ak njaboot yi nga àndal yëpp li ngeen di yëngu yëpp yàlla na ko yàlla barkeel aussi vraiment loolu daal vraiment monsieur le ministre kàddu yi gudd na nag ci version mais daal vraiment di la dalal jàmm te kër vraiment di la gërëm di la sant donc yaa ngi fi fekk ñoom say mbokk les maires Ibrahima Bokoum ak sa sœur say Sall Mahfou Faye ñoom ñëpp xam nga leen donc ñoom Mati ñoom Oumou Sidibé ñoom Pape Modou ñoom ñooy responsable école bi ak Mati ak suñu sœur ba la nga jël donc waaw moom suñu sœur la ñun la bokk sa ñees la waaw suñu ñun la bokk comme ñees